سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا لمولاي منصفا. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mboolem waa Daara Hizbut Tarqiyyah biir réew mi ak bitim réew di indee kaddu yu gàtt rek yoo xam ne kaddu yu cant la ndax tey bi ñu xëyee almuridiya ak daay goo xam ne metti na lool ci saayir sax ndax bu dee ci wàllu matériel daanaka yàq na fa lu bari waaye li tax may jiital cant gi mooy kenn loruwu fa. loolu nag kenn amul njëgam suñ borom moom suy indi ab dogalam mën naa ànd ak sañ-sañam noo xamante ne nu ko soobee la koy defee waaw te nun ay jaamam lañu moo sañ a def sañ a dindi ci suñu kaw kon bu fekkente ne matériel bi moo yàqu te matériel bi lu mu bari bari ak lu mu seer seer ndax ñun lépp numérique la waaw waaye lu muy seer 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 ñu xam ne ñun suñu cant ci Sëriñ Tuubaa ak sunu cant ci sunu borom ñun lott nañ ci ndax musal nañu dimbali nañu te it xam nañ ni it buntu bi yokkute la loolu mooy li ci am solo ma bëgg membre yi xamee ko noonu xam ne 2014 la Almouridiyyah doon première chaîne IPTV au Sénégal kenn du leen wax ne lu ko jiitu mosoon na am chaîne IPTV ginnaaw bu loolu amee it suñu jàmbaar ja Sëñ Aatu yàlla ñu ko yàlla fayal taxaw ba mu doon chaîne boo xamante ne waa Sénégal ñoom ñoo am nattub yaakaar ne benn chaîne la waaye Almouridiyyah dépassé na benn chaîne télévision yu bëri la yu ñu boole ci benn barab ndax tey jii boo jëlee li ñuy wax canal wala nga jël lu mel ni TNT yooyu benn chaîne nga fay def nga fay fekk yaakaar ne Almouridiyyah benn la waaye boo demoon bitim réew fu mel ni États-Unis wala Angleterre wala Canada fekk fa plateforme yu mag yi nga xam ne IPTV la bu mel ni Roku masalan mais boo ci duggee foofu ay junni chaîne nga fay fekk waaye Almouridiyyah am na fa chaîne yu bari boo demee bu la neexee ngay seetaan Almouridiyyah arabe rek doo fa dégg wolof bu la neexee ngay seetaan Almouridiyyah anglais rek doo fa dégg leneen bu la neexee nag nga jël ci Almouridiyyah bii nga xam ne moom lañ jox TNT bi jox ko canal jox ko TV d'Orange jox ko ñeneen kon loolu kon moo lay wax ne loolu lépp ay équipement la woon diggante streaming ak diggante li nga xam ne moom ay serveur de données la waaye wala muy ay fibre optique yoo xam ne dafa agsi ba ci locaux yi wala mu jël ci ay équipement wala logistique wala ay régie wala rajo wala vidéo waaye loolu lépp du dara bu nekkee poussière it sunu borom yeesalaat gi boo ko dendalee sunu pas-pas di nga xam ne lu gaaw lay doon te it dafa am lu yàlla dimbalee Hizbut Tarqiyyah ci li muy doxee na mu gisee woon IPTV te nit ñi tollooguñu fa woon fii ñu toll nii ñun sunu gis dafa jël fii ñu toll tey moo tax bu lii dogal bi ñëwee da nga ci xamee ne lu ko gën day sofu fi saa si te du am dogantal ndax innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban loolay doxee ni Hizbut Tarqiyyah waaw saa bu nit ñi tolloo ci tey rek xam ne ñun ñoo ngi ci ëllëg wala gannaaw ëllëg waaw loolu nag dara waral ko dul pas-pasu di jiitu ndax Sëñ Tuubaa ñi ñu liggéeyal moom daraja yëpp ndam yëpp médaille yëpp da koo làq moom Sëñ Tuubaa loo koy defal rek daa war a gën boo koy bayal tool moo war a gën beneen tool bu dul moom boo koy liggéeyal ci communication booy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dara da ngay fexe keneen ku ñu defal leneen ku ne nga xam ne Sëñ Tuubaa ci gën a yeey bu dee ci tool bu dee ci communication bu dee ci éducation booy yar fi ñu toll nii àdduna si di commencé xam sax ne alxuraan waa Touba ñoo moom alxuraan liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nga koy tuddee ndax am na ñoo xam ne Dakar lañ ne yor fa daara di jàngal ay gone ñuy jël ay médailles kon loolu kon moo am solo ci biir loolu kon loolu prospective ak innovation foofu muy feeñ ci booy liggéeyal Sëñ Tuubaa loolooy aaya boobu ma doon wax innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban da ngay fexe ba xam ne li gën Sëñ Tuubaa moo ko yeewu loolu moom te l'avenir it c'est Sëñ Tuubaa waaw pour qu'il soit radieux bien sûr c'est Sëñ Tuubaa loolu moo ci am solo donc daara yi laa doon bëgg rek
ñu góorgóorluwaat te xam ne almouridiya la fa nekkoon lépp ñun noo ko fa def. bu dee nag en tant que institution boo xam ne dafa am kayit yëpp am agrément yëpp loolu kon faw ñu informer ci de droit loolu jotewul dara waaye nañu xam ne almouridiya moom outil la boo xamante ne c'est un joyau boo xam ne day liggéeyal Sëñ Tuubaa te waa Hizbut Tarqiyyah yi ñu ko teg seen loxo ñoom gàttandu nañ ko ak seen xol ubbi ko tey jii rek fii ma toll suba ak léegi ñi nga xam ne ci waa almouride ci waa Hizbut Tarqiyyah fàggu nañu ay matériel ak équipement di ko indi naan ma nangam wala nangam lan ngeen ci gën a soxlawoo ak nangam lan ngeen ci gën a soxlawoo mënuma leen a wax nu mu toll te dara war la ko lu dul ñoo xam ne dañoo jël seen xol boole ko ci liggéey bi xam ne